fàttali na ko léegi tànk yu ñu yàgg a def la parce que moo war bépp jullit ci Sénégal moo war bépp citoyen Sénégal parce que màggal gi occasion la pour màggalab liggéey màggalab taxawu màggalab suñu wéyjur suñu sëriñ Cheikh Ahmad Bamba moo tax ñëw fii ngëneel la pour ñun njëriñ la pour ñun moo tax chaque année ñu am plaisir def ko et taseek autorités yi nga xam ne ñoo fi nekk ku nekk ci ñoom nag ñu sàkku ñaan pour réew mi sàkku ñaan pour jàmm dem ci réew mi sàkku ñaan pour que problème yi ñuy dund nit ñi di dund li nga xam ne mooy tolof yi askan bi jànkonteel ñu réglé ko et li ci dal xel mooy que ni ñii dañu dégg képp ku fi ñëw xam nga li sëriñ bi sëñ Muntaxa di dox pour que jàmm am pour que tolof yi weesu vraiment suñ ko gisee daañ ko rendre hommage pour tout cet engagement et cet investissement sëriñ Bass nag moom dafa doon kenn ci ñun doon am taxawu boo xam ni ñun ñëpp ko rafet dama naan ko yow toujours porte-étendard nga parce que porte-parole mooy ki gën a fës ci lu nit ñi bokk te moo am ci taxawaay bu rafet. En tout cas bég nañ trop parce que li ñu ñaan tey suñuy kilifa ak suñuy sëriñ mu jëm ci réew mi mu jëm ci askan wi ci jàmm ak li ngeen xalaat te kenn tudd ko loolu lépp sëriñ bi wax nañ ko et incha allah ku nekk ci ñoom la nga war la nga man di nga ko ci dox parce que loolu moo leen war te door nañ ko moo tax ñu am espoir.